amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Kaliphone la mu xamle bokk na ci audio bi nga xam ni dafa jot a génn ndaw li nag di Ousseynou Meng moom mi nga xam ni Kaliphone la mu ca wax mooy ni réccu na nag mariage bi nga xam ni am na ci digganteem kii di Aïssatou Penda Diop daal di am lu toll ci juróom fukket ak ñetti mu mel ni moom chroniqueur boobee da koo xamle di Kaliphone. mu ni couple bi nag dafa mel ni sax loolee ñoom àddu nañu ci wax nañu ci ndax nag kàddu yi nga xam ni wax nañ ko neexu leen benn yoon Kaliphone mu mel ni appel boobee nga xam ni moom xale bu góor bi nga xam ni la ñu wax ni ndaw si moo ko daal di takk def na ko te mu ni fi mu nekk ni nag metti na ko loolu ginnaaw pression bi nga xam ni moom nag soxnaam bi teg na ko ak ay kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko ni wax ni dafa réccu kon rek mariage bi nga xam ni am na mu nekk lu ko metti te loolee ay kàddu la yoo xam ni Kaliphone moo ko xamle. Thierno Bocoum yëkkati ay kàddu daal di koy rek ŋàññi ci nag kii di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ci lu soxal déclaration de politique générale bi nga xam ni def na ko ci àjjuma ji foofee ca pencum ndaw réew ma moom Thierno Bocoum mu mel ni ginnaaw kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko mu ni àndu ci benn yoon te mbir mi sax nag da leen ruusloo bu baax ginnaaw la ñu doon xaar kon defeewu ko noonu mu ne ilimaanu jëwriñ yi nag ginnaaw la mu daal di yëkkati ci ay tuuma ci nguur gi fi nekkoon te Macky Sall jiite woon ko jëm ci wàllu logement ak itamit rek lu jëm ci président bu assemblée nationale ginnaaw rek lu toll ci 300 millions ci suñuy koppar mu ni xibaar boobee nga xam ni mën nañu jàpp ne Ousmane Sonko ay tuuma rek la ci daal di teg Zahra Iyane Thiam itam rek mu mel ni lu ñu mel tamit neexu ko ginnaaw rek déclaration de politique générale boobee ndax jàpp na ni la ñu diggee woon dara amu ci te itam projet yi nga xam ni teg nañu ko fii ak 2050 lañ ca wax dalul xel benn yoon mu jàpp ni kon gouvernement bi ay plan rek lay teg waaye war nañu xoolaat mbir mi saytuwaat ko bu baax ginnaaw xalaat bi nga xam ne indi nañu ko ba tey mu jàpp ni kon déclaration de politique générale boobee nga xam ne def nañu ko daal la ca aju maana bariwul benn yoon. moom ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko dafa xamle lu soxal wàllu kon déclaration de politique générale bi ci àjjuma ji jëm ci projet de loi bi nga xam ni dañu koy saytu xibaar bi mu daal di koy def ci lu jëm ci wàllu responsabilité yi nga xam ni teg nañu ko seen ndoddu lu soxal kon événement élection yi fi weesu ba tey suñu naataango yi ci waa Sud Quotidien duñu xamal ni solo si mooy mbir mi ñu gën koo taxawal gën koo ñoŋal bu ko defee jàmm sax fi dàq Ousmane Sonko ba tey di wax ni engagement ak taxawaay bi nga xam ni gouvernement bi jël na ko ngir xeex nag jëm ci wàllu luubal alalu askan wi wàllu ger daal di yamale lépp daal di itam méngale lépp ndax loolee la ñu soxla te gouvernement bi noonee lay daal di doxee mu ni ilimaanu jëwriñ yi ba tey wax na mu ni ginnaaw la ñu cay def rek ci assises yi nga xam ni teg nañu ko ci wàllu yoon ak dialogue bi ñuy woote jëm ci wàllu social mu ni loolee yëpp bokk na ci loo xam ne tey jii dañ koy def ci anam ya mu waree ñeen itam gëstu bi ak saytu bi ndax loolee mooy li gën.